kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pula kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey ji ci suba teel bi di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ mbokk yi te di leen jox seen wàccuwaay te di leen nuyu kenn ku nekk ci yéen ndax suñu mbégte rëy na lool te yaa lool kenn ku nekk ci yéen mbokk yi duñu fàtte na gërëm yàlla bu baax lu ko waral ndax ci yàlla dafay ku bari yërmande moom ci boppam moo ubbi buntu mucc ngir doomu aadama mën a dellusiwaat ci moom amaat diggante juboowaat ak moom mbokk yi loolu ma waral amul dara lu ñu dese ñun ñi nga xamante ni ñu ngi ci Yesu Christ suñu borom gëm nañ ko ni ki suñu borom suñu musalkat cant rek moo ñu war bis bu nekk di ko gërëm ndax Yesu Christ matal na lépp ca bant ba mu nekk ca ko mat ba wax na ko ca ko bant ba nee na bàyyi lépp mat na amul dara lu des mbokk yi kon li ñu dese fii ci kaw suuf rek mooy sóobu ci suñu dund waaye tamit topp ci kàddu gi saa su nekk ngir liggéeyal ko fii ci kaw suuf ndaxte mooy lenn li nga xamante moo ñu dese kon mbokk yi man ak yéen war nañ koo gërëm saa su nekk man ak yéen war nañoo sax ci kàddoom waaye dund gi muy xaar dëppook coobareem waaye liggéeyal ko fii ci kaw suuf ci fànn gu mën a doon ci lépp mbokk yi loolu moo waral ñuy séddoo bokk ak yéen kàddu gi saa su nekk waaye du suñu coobare bopp du suñu mën a wax du suñu neex làmmiñ déedéet waaye dañu bokk ak yéen kàddu gi mbégte saa su nekk ngir jànganoo ko waaye tamit ñaan yàlla mu dooleel ñu ngir kàddu gi mën a sax ci ñun mbokk yi ñaan dafay poñ bu am solo ba nga xamante mënut a ñàkk ci dundu way gëm Yesu Christ ndax bokk na ci poñ bi nga xamante ni ci la ñuy rootee di ci tànqee saa su nekk waaye foofu la ñuy gën a amee doole bis bu nekk bu ñuy wéet ci yàlla di ñaan dañuy gis yenn yi ci boppam sax duñu am jotam waaye suñu xel dafay yeeslu saa su nekk ci teewaayam ak ci kàddoom ñaan mooy mbir bi nga xamante ni mënut a ñàkk ci dund chrétien ñaan mooy diggante bi ñu may ñu jokkaloo ak baay bi sàkkat bi sàkk lépp ngir waxtaan ak moom mbokk yi kon ni kam démb soobu nañ ci ñaan tey dañuy gis ñaareelu poñ bi mooy ci ban tur la ñu war a ñaan ci ban tur la ñu war a ñaan lañ ko war a jaarale ndaxte kàddu gi leen di Yesu Christ moom mooy maanaam ki nga xamante ni moom mooy ràmmkat bi diggante yàlla ak nit ñi moom moo ñuy jokkale ci yàlla moo waral Yesu Christ ne woon ne kenn mënta ñëw ci baay bi te jaaru ci moom kon ci Yesu Christ rek lañ mën a jaaree ci saraxam bi ak deewam deret ji mu tur ci bant ba ngir ko bu ñu yàlla xoolee mën a gis màndarga boobu ci ñun moo waral danañu gis tey ci ban tur la ñu war a ñaan ak lu ko waral dañu jàng ci Yowaana Jean chapitre 13 maanaam 14 pardon fukk ak ñeent aaya fukk ak ñett mbokk yi déglu bu baax kàddu gi li nga xamante loolu wax mu ne tey lu ngeen ñaan ci sama tur dinaa ko def ngir doom ji feeñal ndamu baay bi lu ngeen ñaan ci sama tur maa koy def kon kàddu gi mi ñuy biiral di ñu omat ne ci turu Yesu Christ lañu war a ñaan waaye tamit di ñu wax lu waral ñu war a ñaan ci turu Yesu Christ te loolu wax mu ne tey lu ngeen ñaan ci sama tur dinaa ko def kon Yesu mooy wax Yesu ne ne ñaan leen jaar la ko sama tur lépp lu ngeen ñaan ci sama tur dëppook coobareem man maa koy def mu ne nag lu waral ngeen ñaan sama tur ngir doom ji feeñal ndamu baay bi ndax Yesu Christ xam ngeen ne bi mu ñëw ci àdduna ñëwul lu dul feeñal ndamu baayam ñëwul lu wane ki nga xamante ni moom mooy yàlla ju dëggu ji sàkkkat bi nga xam ne dafa làq woon te bët mënu koo gis moo ñëw ci kaw suuf gane si àdduna yor njëmu nit ngir mën a ñi mu maasal jamono mën a wax ak ñoom mën a nekkandoo ak ñoom ndaxte yàlla kenn mënu ko teg bët waaye mbokk yi tamit yàlla am na bépp sañ-sañ doole ngir yor njëm lu ko neex mbokk yi ndax mooy yàlla moo ñu sàkk amul dara lu ko të kon Yeesu ne ñaan leen sama tur waaye bu ngeen ñaan sama tur ndaxte dama ñëw ngir feeñal ndamu baay bi ndax ñaan ci tur Yesu Christ ndaxte doom ji di Yesu Christ dafa ñëw ngir feeñal ndamu baay bi ndaxte mooy ndamu baay bi ñaan ci Yesu Christ dafa dëppoo ak coobare yàlla ñaan ci tur Yesu Christ mooy ñaan ci yàlla ji sàkk asamaan suuf ndaxte benn lañ amul daara ndaxte kàddu gi ne na ca njëlbeen nga yàlla sàkk na asamaan suuf te kàddu gi ne lépp lu yàlla sàkk kàddoom la
ci Yowaana nee na kàddu googu noonu maanaam lépp lu ñu sàkk ci moom lañ ko jaarle amul daara lu ñu sàkk li nga xamante ni jaarul ci kàddu gi kon gis nañ ne Yesu Christ moom mooy yàlla ju dëgg ju wóor ji kon ñaan ci Yesu Christ mooy feeñal ndam mu baay mbokk yi kon mbokk yi tontu mooy ci turu Yesu Christ la ñu war a ñaan ndaxte mooy suñu ràmmukat mooy suñu musalkat ci turu Yesu Christ la ñu war a ñaan ndax mooy ndamu baay bi mooy ndamu yàlla mbokk bi dee ci wàkkirlu saa su nekk ngir ñaan ngir amal dundu ñaan gu suqaliku mbokk yi na la yàlla barkeel wooy leen di dem YouTube ngir abonné maanaam ci kàddu yàlla te di ngeen jot suñu njàngale bés bu nekk mbokk yi na leen yàlla barkeel te wàcce jàmmam ak kàddoom amal dundu ñaan gu tat ci seen dund saa su nekk mbokk yi jërë ngeen jëf